nena ko sangakat moy jur sangakat loloy bêtise kon nga bëgg wax ne famille nga ra yaay ji wala kiyam ay sangakat lañ selon son gars pour bosser tour té ñu ñon comme dab pour défé réaction clip akhlu brique bi donc ko mara nga abonné nga like nga partager depuis début clash defuma son réaction like bi moy don premier té son bi defuma gondi quoi motax pourquoi pas mu def ko donc nga xata tamit su bobu indé genre il se pose mo sentiré mo ma def ko mais bi dama ko feel donc let's go ci vidéo mara nga abonné ka like nga partager aussi let's go. Déjà Shadik moko tourné té environnement clip bi yang gis ay gars yu solo noir mom kessé mo solo blanc juste pour se démarquer dougu ci ara quoi di dox ci ay flamme kon tay du yomb quoi ya néna ko ci roubé nga mo ak déglo ok mbay pétawlo son bi tour néna yalla solo wul do woné dolem quoi liñ nane xaliss du def bruit donc fini genre allusion bobu la def quoi comme tok nane man la wala dama am dole non néna soxlo wo genre comme di woné tout temps né man la diw xam nga pour impressionner nit ñi quoi da ngay tok ba gaay jox lako amna ben philosophe bu nane xam ta pas besoin de montrer xam la nak lan pour que les gens sachent néna yeb sanday moy xam nga yeb lenen dane won kep kuy rappeur zone Dakar bi legui nekatul geedjo ay mais kep kuy yewo Dakar di rap mom mo da xarab donc neena nga fi lima gis man moy nga ko daf ko pousser genre mom clashem be bala la quoi ñepp lay dal donc gaay dañ nek xama donc yu biñu leni mbugal gaay ñepp lañ ci boole ñi ci bokku dañu wolbeuti suuf seen kaw fi moy bala quoi bala mo xam sanction bu am ci quelque chose de général amul ki bokku na ci wala bokku parce que ñepp seran ba pere ñaari am ara deg na for all tane mi commencé dafa xoot nena ko yar moy doole ci ndaw quoi yar dañ nan la bo yoro lepp lo yor di ko am mais nena ko mbay moy big jaxo ancien rappeur lu yag lima lay tegal ni gaay percé wuñu won sax moy lool mais bir garse rek la jëm nena ko mom la comparer ak ngaka blend big jaxo déjà tour bi rek ça fait rire nena ko mous ak seg ño yam xar kanam quoi ño nduro mous ak seg ño nduro mais bokku ñu caractère parce que seg day dévorer mous fuir gembe da am ñu jaar ci buntu am ñu jaar ci frontière fofu genre il veut dire que na nga ka dañ ko jox branlo pour mu accéder fim tollu tay ni ci carrière musicale man lo je ne suis pas d'accord avec ara mais fi lolu wax ne dafa am ñu jaar ci buntu am ño xam dañen jaar le frontière frontière moy branlo yi buntu bi moy ñi xam dañu fay ba ibil sen bop jaar ñena nga ka day bañu wet bu wet gëm ne ara ko man ah son bi de niveau bi kawé na lyrics bi xotna nga xaré ba ñëwé parce que tout temps il est entouré à sérieusement néna ko téggé ci boom bang rap boom pak moy ki bi nga ka utiliser demb néna ko téggé ci ak sa flow bu bon bi xawla dëgg néna nga ka demb dafa raté flow bi quoi nena ko genn daw fen kat nga ñew monter len diko jema modifier ok nena ko duma la siw sul ci suuf firawna ci kaw la lay momifier momi moy comme li égyptien yi def jël ay bande lemas lako ba sa corps du yaaxu kenn lu meuna denc suuf mais dañ lay def fo xamne ni genre génération sa corps du yaaxu quoi génération bu ñew da lay fi nena mom du sul nga xamne da koy momifier pour man mo gëna metti sample nga ka bi def buzz mom la indi wat fi ta may len jam way ara yaram tang na duguna bir jiwe de ara mom na geejja way li ba 92e minute déjà moko wax ban barou déjà la dé bi ngeen déggé lénen ngeen wax ma digga
nak limu waxon ci début bi ko fi meuna ko neena ko ci roubé lañ mo donc dañu roubé bo son bi jeex ara ñep nangul nañ ya sa bi man ci am bop man ay da xolé estime clip bi ni comme genre 25 grammes bu nino estime bi ni ni taxawé gaay wër ko caméra bi filmé ko plonger est-ce que mon rap fait jende couche néna ko ñep soxlawul di woné né mo mëna rap mais est-ce que mon rap day jënd ko genre talent kessé doyul pour nga mëna réussir sa life parce que ñom créé nañ seen boutique ñi ngi tek ay business donc de ko mom survie instant bi la gëna tal que di prouver communauté gal sen bi ko ne mo meun na rap quoi ñep nangul nañ ko ñep xam nañ ko donc amul intérêt di ko pour fi fenn may jënd souf di xol ci Google né na ko may jënd souf moy peut-être meun na nek jënd terrain di xol ci Google map moy carte bi né na ko bo tabé ci tab ba tay wax ni la motax mbay togo mbay moy ngaak blen li dama ci appuyer nen len KBC lay disuur parce que ne la rent djobolen donc fi wa KBC gennaguñ ben genre defuñ impact quoi comme reptile ñu ñëyoon def projet 221 bi affaire bi daw gaay xam boye nen len dañ disuur parce que djobolen quoi peut-être après projet ngaagu blend bi ñëw dina def ben projet pour promouvoir boye nek KBC lolu aussi yoon la denako saga kat moy jur saga kat loloy bitise kon nga bëgg wax né fami nga ka yaay ji wala kiyam ay saga kat lañ ar lolou wol ko nga ka dembe denako tel sa bande balé yalla mayla balé té mëno ci pisse neko tay moy sa last sound sa last beef nga tek sa last neko perte nga premier round moy bu daw bi te day pertal bu ren bi parce que nene bi niveau bi mi tek bi moy last son bi moy last beefam neena lek na baba mi loupé na wow mais ni mo ne c'est impossible bu ara lek ara daf ñu nombon bobu dem len pon ci ni mi angel réussi missile ni sen jumel moy affaire bi ñi tak ni di yollu kanamu fimi c'est fini ok dara ko magal gi ya don bind di def ay son diko tek ci contexte magal gi quoi xam manga premier nolé bi je pense ap bim guéné ben dafa def nolé wé ci magal gi tuddé ko nolé quoi affaire tiante watu ndal affaire yu non donc fini genre dafa revenir ci affaire bi te gina essé lu clip bi ay quart la jël genre vrai ambiance gangster quoi le doré clip man ay like neck boys di comme au bloc who's the next fish come on stop nena kana la tek sacrifice ngay jaay ay ñak ñak jiz ya tellement que parti bi dafa xot fi moy son bi fini parti bi ni la ara tek lo xamne ni say atunuko Marki Sena Arda Ay. Néna ko xamodul sof nga reey nga day pare xamodul ya gaay lay bindal. Ko ngi fi Arda dafa bëgg wax ne carrément nga ka dañ koy bindal ay som de A à Z. Mom day ñew rek poser wuñu jox top line. Lolu ah parce que nga ka il est tout temps entouré mais tamit nga ka war na am talent di bind ay som Arda li nga wax ni fokk tek justification. Businessman ni Jay-Z yow ngay grand-père bu nga ay waxu
nenako businessman ni djéji djéji ñep xam nañ ni instant bi dafa pose hip hop bi il est le gars bo xamni moy rappeur le plus riche actuellement ni Kanye Kane West most top donc mom néna businessman comme djéji parce que ñi ngi tek ay shop ñi ngi créer ay marque ñi ngi def ay djégo ci côté business bi ko amé pas ci côté musique bi nenako mom mu nekk fi di wéli wéli xam di jay bari wax ko nenako bëgg nga waxu tat mbay xana chaque jour nga gratter moy chaque jour nga nek sax jour xana dang ci nek wa lolu bëgg wax fi ni lolu bëgg wax da sama nek ci nga ara mo wax ma déchiffrer xamoo tour ya tous tour ya ka il est bien nek my businessman ji ji yo ngay grand père nek waxu tat mbay xana chaque jour nga gratter so gay na mi gen ay ji ngeen ko da ngeen di gratter refrain bi ay na ko ko pou ak boy top ci port sambour bi puis liko ara waxone depuis le début ne ko budé roubé nga bëgg gañ ci dem non ngui koy woné ya day digir maka mo day digir maka ba nga ya day digir maka wala pop na la day digir da bi tay déjà dafa ñew engager di tek ci refrain bi di appuyer damn nga ko suwa suwa yow té condamné nga indi so am niveau tiré da nga wax nako ko néna ko man ma tay ma mbal wax ma génna la zone de confort zone bi nga ka nekkon di def rambax bi affaire bi diko fay ci classe mu tanc len dañ ko ci fekk ci nga ka changer boom trap mom la ko wax fi néna ko ma tay génna la zone de confort pour les femmes d'un gars comme quoi un gars lui font pas pour mais rien t'as un gars comme moi déclenche classe c'est que lolo bizarre mais un gars monte un défait si vous faites une de l'ohat faut t'as une guise beaucoup de mais force est sur le fait pour la force des gens sont li t'as un zan classe ou ça gars un gars mais pique bim défait famem le pic parce que nako sa kat moy jour sa kat lolou fa graw aja dela fin xolal fin kilo bu arabi the end moy c'est la fin donc ara xawma ndax dafa terminer classe bi mo nekkon la son classe bu may ngaga xawma ndax bi moy don genre dafa bind ni que ne close na chapitre bi quoi mais ci bir son bi sulu ñene que ne bi moy la son bi ci fin kilo bi tamit bindan na ne c'est fini quoi the end moy c'est fini en anglais like ñi xaar ma nga xel na doon suba wala anké su ko bi mu teud ak mom nelaw mais pour l'instant mom lañ jéko ñu jéko son bi amna niveau trop rien à dire donc wala nga abonné nga like nga partager suivi mo aussi sur Instagram pogboss oji let's go ñu xaar son gaaw bi suba 21h donc bu tontour mom mo jël ko la attaqué gaay balak nañ ko damn shit mais bon bu len faté un shop dañu nek en promo donc jordan card yi à 20000 francs kessé nga flex like tay circonstance yi ma fekk lolou quoi mané ndax ngeen dem ngeen follow le sur Instagram to suivre moi aussi sur TikTok ma ngi pour vous aussi la prochaine mec peace ak ñu rulo bu rabbi nekkon wax qurban ci la yow da yaay goor jigen bu les bendi la li mëna nek talent luñ denc la fils ñaka nelaw guddi bidanti la ay pet lay gasset door len ko sul fi ma nekkon jame ci bondi tuk sama pakalay jame door len ko tul sama game dafa facile comme so mus man nga yaay tapet